أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي موي تيرب سرين توبا بي تودو تزود الشبان tazawudu shubban téré bu yaato yaatu la boo xam ne moo gën a yaatu tazawudu sigaar ndax sigaar gone yee ko moomoon tazawudu shubban nag moom la sëñ bi jagleel waxambaane yi bismillah fii nag la tàmbalee bismillahi ci tuddu tur yàlla lay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijjiya arrahimi yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew ya tàmbalee turu yàlla dañu ko fonk lool ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu yàlla wax ne sax lu ñu tàmbalewul turu yàlla du am barke mbaa barke ba day manqué kon nag lépp looy tàmbali rek te du ak mooy na nga tàmbalee bismillah arrahman arrahim daa bokk ci turi yàlla yu màgg yi des na ko firee yàlla muy xéewal xéewal yu dijj yi ak xéewal yu sew yi ndax xéewal moom mën naa dijj mën naa sew sëriñ bi nag moom da koy ëpp fee arrahman yàlla muy xéewal ci àdduna ñëpp nga xam ne ñi weddee kay mooy sax da leen di xéewalaale arrahim nag mu féetale ko yërmaande àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rek la ko yàlla jagleel wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla taala kawe yàlla ala sayidina sunu sang muhammadin turam moo di muhammad wasallama te mu dolli ko wóolu tasliman dolli wóolu dafa julli ci yonent bi ne yàlla dolli teraanga sunu sang sunu kilifa te mooy muhammad na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm mubaarakul ibtidaa yi lii lu ñu barkeelu tàmbali la may muudul intihaa yi tey lu ñu barkeelu mat tàmbali bi yépp yàlla na ko yàlla def barke ba namu mate lépp di barke xaw naka dana nu sàkku sa ndimbal yaa moo yenu yow ki aji dimbalee wa bi ka tacc yow rek nasta yenu la nuy sàkku ndimbal sunu boroom yow kat yow rek mën a dimbalee kon nag ci yow rek la nuy sàkku ndimbal yaqulu dana wax ajasul baraya gën jaa lotti mbindeef yi al muftaqiru kay aji aajowoo ila ilahi jëm ci boroomam ba al ghani yi bay aji doylu al muqtadiri kay aji sarkatan muhammadun te mooy muhammad ibnu cheikh yi kay doomi sëriñam ba muhammad wuqiya yàlla na fegaleef ko fi daare ni ci yaari kër yi kulla nakadin wépp tiis ne sëñ bi taalif daa yëg ci boppam ne daal mboolem li yàlla sàkk mooy ci gën a tële gën cee ñàkk amul dara mënul dara waaye na yëg ne boroomam moom ñàkkul dara tëlewul dara ab lar la ab jaam la boo xam ne daal amul dara mënul dara waaye nag la ciy xéewal mooy boroomam moom ñàkkul dara te tëliwul dara moom nag muhammad la tudd waajuram itam di sëriñam tuddat mi ngi ñaan yàlla fegal ko lépp luy tiis ci àdduna ak ci àllaaxira li mu wax mooy xamdan maa ngi sant ak cant li man ñeel yàlla mi nga xam ne xadd man na xéewle na bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid wal fiqhi ak fiq wat tasawufi ak tasawuf al mujjiidi kay aji rafetal boo jàngee al mujjiidi boo defee al majjiidi nag mi kay aji tedd ñu tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne moo nu xéewale ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami diine xam-xamu tawxiid te mooy jàngale nit ñi gëme ci lislaam ak xam-xamu fiq te mooy jàngale sharia maanaam lépp lu la digal noo koy defee ak lu la tere noo koy moytandikoo ak la nga sañ ak la nga sañul yépp fiq moo koy jàngale tasawuf nag mooy xam-xam bi jàngale ihsaan rafetal maanaam lépp looy def yàlla dong tax ba noppi tam nga sàmm ci teggin yi tax yàlla gërëm la ca
liyan mbir mu muy aji julli halal lazi ca ka nga xam ne aataana dikke nanu mooy jox nanu al iman wal islam ak islam wal ihsan ak ihsan boo ko dee firi nga ni al iman ak gëm wal islam ak wéy santaan yàlla ci kaw suuf wal ihsan ak rafetal mi ngi sant yàlla boroomam di julli ci yonante bi maanaam di ko ñaanal yàlla dolli ko teraanga moom mi nga xam ne moo nu andil diine ji nga xam ne mooy lislaam te lislaam nekk ñetti xaaj ca na ko addis ba andee ca ba jibril soppi ko melaw nit ñëw laaj yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te yonante bi tontu ko ci addis boobee nga xam ne bu siiwa siiw la ca lañu xame ne diine ñetti xaaj la muy al iman al islam al ihsan al iman mooy gëm al islam mooy wéye santaane yàlla yi ci kaw suuf al ihsan mooy rafetal maanaam jaam bi lépp lu muy wax lépp lu muy jëf yàlla rek tax te mu sàmm ci teggin ya nga xam ne mooy tax yàlla gërëm ko bu ko defee nag al iman bi nga njëkk a wax xam-xamu tawhid moo koy jàngale al islam bi ci topp fiq moo koy jàngale al ihsan bi ci mujj at tasawufu moo koy jàngale sëñ bi nag sayidina mooy sunu sang muhammadin te mooy muhammad wal ali ak ñoña wa sahbi ak ay sahabaam fil xaali ci tey wal ma ali ak ëllëg sang bi muy ñaan yàlla dolli ko teraanga mooy muhammad na ko yàlla dolli teraanga ak mbokkam ya gëmoon ak sahabaam ya ba faawu faawu haza jàppal lii wa atlubu danaa sàkku minal mannaani ci xéewale kat ba nadman aw way bihi bopp nekk na ci moom sahaadatu shubbaani texeg waxambaane ya gannaaw sant yàlla julli ci yonte bi daal damay ñaan saa boroom mu may ma taalif téere boo xam ne waxambaane yi danañ ci amee texe nadman aw way murattaban wu di wuñ tofsale ala abwaabin ci ay bunt salaasat ñu di yett tof di wee danañu àggale ila sawa bi jëm ci jub way li woo xam ne daa koo bëgg a tofsalee ci kaw ñetti bunt ñi nga xam ne mooy iman islam ihsan mbaa nga ne tawhid fiq tasawuf ñetti bunt yooyu lay doon samaytuhoo tudde ko tazawuda shubbaani yóbbuluk waxambaane ya ila tibaail maliki jëm ci topp buur ba ak dayyaani kadib fayaakoon mooy ab fayakat ki nga xam ne loo def rek mu fay la ko nen daa koy tudde tazawudu shubbaan waxambaane yi laa ko taalifal bëgg ñu jàng ko jëfe ko def ko yóbbal bu ba ñu dellu ci seen boroom mu dugal leen ci àjjanaam joojee incha allah muqaddamatun lii luñ jiital la maanaam lii mooy njëlbeenu téere bi yaa ma'shara shubbaani yéen mboole waxambaane yi in xiftum ndem ragal ngeen xajalan kersa faqaddimu na ngeen jiital tax lu man xamlu xalaa xamalin ci jëf kii jàng moo ñu fàtte ne bu gisee ñu jàng xajalan wala xalaa xamalin bu mu tax mu soppi ab téereem na xam ne loolu daa am lu ko waral rek waaye du tee niñ bindee téere bi noonu la koy bàyyi ak mboolem yi mel noonu dafa njëkk a dénkaane ne yéen mboolem waxambaane yi kat bu ngeen bañee rus ci àdduna ak alaxira da ngeen di fexe ba xam lu baax bala ngeen a jublu ci jëf faaw rek na xam jiitu jëfe ga ndax boo bëggee jekki-jekki jëf te xamoo rek li ci ëpp du sotti kon bu ngeen bañee rus tey ak ëllëg da ngeen jiital ak xamlu jàng ba xam door a jublu nag ci jëf li jublu rek mooy lépp looy bëgg a def rek na nga ko xam njëkk bala nga ko def ndax liy farata ci xam-xam mooy loo toll ci sa dund rek muy wàllu diine muy wàllu adduna nga xam ko xam la ci lislaam wax bala nga caa dugg loolu mooy farata ci xam-xam ne sax topp téere yi di ko jàng di wéy rek ba géeju ci moom bu ko ay benn defee ku soxla ñëw ci ñoom rek mu daal doy waaye nag kenn ku ne farata la ci moom lu mu toll ci ak dundam rek muy ci wàllu diine muy ci wàllu addunaam ndax diine ak adduna benn la ci lislaam lu mu ca dugg rek mu xam ko bu wér a wér njëkk
faqaddimu na ngeen jiital alxaqaida pas-pas ya as sunniyata yi ko jug sunna mujarradatin mbir mu ñi lu ñu rafleel xan firan walis ay dóor way mu deetin ak werante ene bu ngeen dee jàng da ngeen di njëkke tawhid ngeen njëkk jàng pas-pas bu sell boo xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna moo dëppoonteeg la yonante beeki saxaabaam façon ci wàllu yàlla ak yonante beek lépp lu aju ci lislaam gaa yu baax yi topp leen ci roy ci na ngeen jàng pas-pas yooyee ba xam ko te jàppe noona muy seen pas-pasu lislaam ndax pas-pas bu sell la boo xam ne amul dara ci caxaan amul dara ci ay jeexi jaaxaa ki werante wa baxdaha nekk na ci seen gannaaw alfiqhu fiq wa ba'da zeyni nekk na ci gannaaw yi la yaar xilmu tasawuf yi xam-xamu tasawuf al musili shayni mi aji dindi ak ñaaw boo ko defee musili day dellu ci tasawuf yi boo ko defee al musilu shayni mu dellu ci xilmu waaye max naa mi du soppi ko neena bu ngeen jiitalee jàng tawhid muy pas-pas ci lislaam ngeen cey teg jàng fiq moo lay jàngal sharia maanaam li la sant noo koy defee ak la nga sañ ak la nga sañut yépp rek fiq moo koy jàngale bu ngeen noppee ci yooyu yaar ku ne ab yóbbal ngeen teg ci xam-xamu tasawuf moo lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa borom ba sa bakkan mbaa sa saytaane mbaa adduna mbaa sa bànneex du la yóbbaale ba xañ la li nga bëgg ci sa borom ñett yi xam-xam yi nee na bu nekk na ngeen fexe ba am ci yóbbal wala budda mënta ñàkk bax daa ci seen gannaaw min alaatin ci ay jumtukaay lil bax si ngir gëstu fil hadis ci hadis wal ayaati ak laayi alquran yi gannaaw bu ngeen jàngee yett yooyu ba am ci yóbbal ku ci ne na ngeen jublu ci xam-xam yi muy tudd nga xam ne ay jumtukaay lañ maanaam boo leen jàngee ba xam leen dañ lay dimbale bu baax a baax ci nga mën a géeju ci alquran ak hadis te bu doon ñoom dong deesu leen jàng waaye dañuy jumtukaay yoo xam ne boo leen xamee dañ lay dimbale bu baax a baax ci nga gën a mën a géeju ci alquran ak hadis kan nax wi ni ki naxwu wal xaroobi ak xaroob wal bayaani ak bayaan wal luxati la arabi ak langu arab yi wal mahaani ak maani xam-xamu naxu ak luxa moom moo gën a mën a dimbalee ci gëstu maanaam luxa mooy nga xam baat li muy tekk ci arab dëgg-dëgg an naxu mooy grammaire bi moo lay jàng naxu moo lay jàngal nu ñu war a nase baat yi ak nu ñu war a tegalee te boo ko may dëgg-dëgg ci ngay door mën a firi mu jub wax feeg mënoo naxu bi daanaka firi mu leer mu jub day xaw a jafe soo boolee nag xam baat yi bu nekk lu muy tekki muy luxa nga boole ci xam ni ñu nose baat yi muy naxu nag gëstu dala yomb lool incha allah xaroob mooy xam-xam bi lay jàng mbirum way moom itam xam-xam bu yaatu la ndax li ëpp ci làmmeñu arab dañ ko dëxañ ci seeni way nga xam ne sax mën a jàng seeni way day tax nga mën a firi lool alquran ak hadis almahaani albayaan albadi mooy xulóomul balaaxa ñoom nag boo leen mënee bu baax a baax ci ngay gën a ràññee ni alquran wuuteeg waxi mbindeef ak ni nga xam ne moom la wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam féetee kaw waxi mbindeef ya ca des fasaar yoon kon na ngeen gaawantu turon boole seen ila taxalu mi jëm ci xamlu wa jaahidoo ta ngeen jihaat ak am nu foos sa bakkan ya bi tafahumi ci dégg-dégglu kon na ngeen gaawantu rek taxee jàng bu baax a baax bakkan nag moom day tayeel te boo ko toppee rek li nga bëgg doo ko am kon na ngeen jihaat ak seen bakkan ci jéem a dégg jéem a xam bu baax a baax wala tuwaxiroo te bu leen yeexe ata'alluma xam lu ga ilaa kibarikum ba ci seenu mage fa zaaka loolee yaxarimu day xañe alxulaa kawe ndax fal mawtu dee aqrabu moo gën a jege wa addhaa te moo gën a jombale wa amarru te moo gën a wex way atiitali dikk baxtatan ci bette wa maa xanhu te dil mi nekk ci moom ma farrun benn dawukaay mu ne nag bul wax mukk ne damay nekk bay mag door a jàng ndax bu boobaa lay am jot fii mu nekk nii ndaw laa awma jot ndax nee na xamoo ba xam da nga fi nekk bay magam déet boo fi nekkee bay mag it xamoo ba xam ak wéradi mbaa beneen gàllankoor dana la dab am déet te it nee na dee moom
dafa làqu ni séenoo ko waa laa jege lool te bu ko see ñëw amul fenn fooy daw di ko fa làqu moom bu ñëwee li ci ëpp day bette te bu ko see ñëw moom doo ko mën a daw jëm fenn kon nag waxtu nga tolloo ci jàng moom dalal di gaaw rek jàng bu baax a baax bañ ne soxla yi daa bari mbaa damay bàyyi bay mag ba amul yaatu yëpp ëpp naa wax wakkulu man képp koo xam ne lam yata baadar gaawuntuwut fii sibaahu ca ndawam ga ila taxallumi jëm ci xamlu wa qaadaxoo te womat ko xawaahu bànnee xam fa xala an yenaa la néewaanam am fii ci moom almatala ba càkkuteef la id ngir faataxoo raw na ko tey siiruhu ak yombalam waxta sibaa ci waxtu ndaw wa nee na bi nga dee gone toll ci jàng bu fekkee gaawuntuwoo jàng fi saasay saas xanaa topp sa bànneex rek dem bay mag nag nga bëgg koo dabu koy boo tuut du tax nga jot la nga doon dabu ndax day fekk waxtoom la yombi woon dëgg-dëgg muy waxtu ndaw ga day fekk waxtu raw na kon gannaaw boo ko di dabu nag boo tuut dabu ga du sotti wante bi na ngeen yeewu fi anna diinallaahi ci naka diina yàlla ji aqsaamuhu ay xaajam jiimu ñett la bilas ci baax julu lant awaluha aj jëkk seen al imaanu mooy imaan wal islaam ak lislaam baxdahuma nekk na seen gannaaw ñoom ñaar al ihsaanu ihsaan laatanaamoo bu leen nelaw nee na ngeen amuk yeewute ci ne diine buñ koy jàngale dañ koy xaaj ñetti xaaj te sax yonante bi ci boppam moo ko njëkk jàngalee noona ca ba Jibril soppi ko mel ni nit ñëw di ko laaj al iman al islam al ihsan fa awwalun aj yëkk yasihu dana wéré bi tawxiid ci tawxiid ku njëkk ci mooy gëm moom nee na xam-xamu tawxiid moo la koy jàngal ci tawxiid ngay jàngee li ñuy gëmee ci lislaam ba am ci leerlu bu baax a baax wataani ñaar bi tafaqu yi nekk na ci fiq alhamidi kadi ku ñu sant al islam dañ koy firee wéye santaan yàlla ci kaw suuf moom nag fiq moo koy jàngale ndax fiq moo lay jàngal sharia liñ la digal noo koy defee ak lañ la tere nga xam ko mën koo bàyyi ndax xam fa nga waree bañ koo weesu yépp islam muy sharia moo ko jàngale ñu koy tuddee fiq wasihatu salisi wéruk aj ñetteel ja bit tasawuf fi nekk na ci tasawuf ku ñetteel ki mooy al ihsaan moom xam-xamu tasawuf moo koy jàngale tasawuf moo lay jàngal ñi ngay rafetale ba lépp looy def rek ak looy wax yàlla dong tax te nga sàmm ci teggin yi tax yàlla gërëm la fal jamhu boole yett yooyu waajibun aji war la bilaa tawaqufin ci ludul taxawlu maanaam ci ludul muñandiku dara nee na kenn ku ne war naa taxaw ci boole yett yii ku ne nga am ci yóbbal bu baax a baax te ànd ma tawxiid daanaka tawxiid fii dal xaali ci mili mbir ruuxun ruuxa li diinillaahi ñeel diine yàlla ji dil jalaali koy borom màgg ga wa jismu xoo te yaramam wa al islaamu mooy lislaam wal ihsaan te ihsaan libaasu xoo mooy koddaayam la ëllësi la nga xam ne yes daanu dana waaje bi ci moom daanaka boo dee seet nee na buñ ne diine ñetti xaaj ñi la man nga koo misaale jëmm ak ruuga ak koddaay la mu koddaayoo maanaam diine ci boppam boo ko defee ñetti xaaj ñi day mel ne kon al islam te mooy wéyu santaan yàlla ci kaw suuf mooy jëmm ja ruuga nekk ca biir ba tax jëmm ji am solo mooy tawxiid ba bu ko defee nag ihsaan mooy koddaay la nga xam ne moom lay waaje xam nga jëmm nag bu ci ak ruu nekkee mu waaj waaye taay bu rafet day daal di mat sëkk waaw kon nag yett yi boo ko bool noonu lay demee day mel ne tawxiid mooy ruugi mel ne fiq mooy yaram wa mel ne tasawuf baa ngi lihsaan mooy koddaay la fa duunakum na ngeen jàpp nazman aw way xawaawo làq na usoolan ay cosaan min ci salaasati ci yett te fooxoo kon ngeen kawe aljila maas ga ndegam leeral naa leen ne leen diine ñetti xaaj la wax leen xaaj yi ngeen dégg nag man kon na ngeen jàpp ma taalifa leen ci téere boo xam ne dana jàngale yetti xaaj yépp bu ci nekk ba nga mën caa am yóbbal kon jàpp leen ko muy téere bi tudd tasawudu shubaan moo leen jàngal yett yooyu nazamtuhu way naa ko ibaadatan ngir jaamu lil baari yi ñeel aji bind ji bi fatahi baabi sunnatil muxtaari ci ubbi buntub sunnas kañu tànn ali yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaat ngën ji dool yi teral wa salaamin ak dool yi wóolu wa ali ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam al xurri ña di ay sang al kiraami ña di way tedd
dama ko taalif ngir jaamu ci sa borom fas ci yéene ubbi buntu sunna ba ku bëgg jaar ci buntu sunna xam ne buntu baa ngi nii nga mën ci aw yonent bi tudd nag moo tax mu ne yàlla na ko yàlla dolli ngeen ci teraanga ngeen ci jàmm mook ay mbokkam ak saxaabaam yu baax ya maa sàngi da li fekk taxe na al muridu taalibe ba ibaaxi amri murabbihi ci topp ndigalul sëriñub tarbiyaam bila nisaahin ji ludul xëccoo wa daama ak li fekk sax na man ka nga xam ne lam yattabi topput mun xaritan di aju nosu fii silki iblis ci fiilu iblis fiil mooy wëñ allasi iblis ma nga xam ne xad afrata ëppal na wala jéggi na dayo li fekk nga xam ne taalibe buy topp ndigalul sëriñam te fekk sëriñ ba di sëriñ mat ab sëriñ li fekk taalibe boobu mi ngi am texe rek yàlla yàlla saxal salaatu salaamu ci yonante bi ak i gaayam ba tey ka nanguwut a topp nag li rek ma ngi ànd ak iblis mu ñàkk solo moomee yàqu te yàqule ku nanguwut a topp rek ndigalul yàlla yonante bi ak sëriñ bu demee noonu kon ma ngay topp iblis ku mel noonu li fee mooy ànd ak iblis jëm ci këru safaan ba te loolu mooy am ba faaw yàlla yàlla saxal salaatu salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i sàmba